bokk yi gannaaw bu ñu sante suñu boroom julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ngi baal xaq ñépp tey baalu xaq ñépp yàlla na nu yàlla boole jéggal di fàttalante ak suñu bokk jullit yépp ne ñi ngi nii ci weeru baraxlu nag nim mel ak weeru koor wi mi ngi mel ne alxamis ak aljumaa bu alxamis ne 10 rek moo fa sës yàlla na nu yàlla dimbali ba nu àgg ci weeru koor wa ci jàmm te man koo jooxe ni mu ko santaane ci ak dal ak man te luñ ca def mu nangu ko baraxlu nag digganteem ak weeru koor junj nañu ko léegi nit ñu baax na ba ci suñu jamono ña leen di roy ñépp saa bu weeru baraxlu teroo dañuy gën a yokk seenum njàng alxuraan ak seenu góorgóorlu ngir lan waajale ko koor xew wu nekk ak waajtaayam bokk yi weeru koor waajtaayam du lañ cay lekk ka naan daal wala kenn ku nekk di defaraat fa muy war a wooree woor bokk yi ci nit ki mi ngi mel ne moo ay gëtam ak yoxoom ak waaraamam fu mu ne mën na faa woor yàlla bi mu koy santaane daf ne shahru ramadan alladi ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam farataal nañ ci yéen woor weeru koor bu mu leen jaaxal ndax am na ñu ko suñu borom jëkkoon a sant laata ngeen di ñëw bu ca kenn saalik ay bis yu am fu mu tàmbalee la am fu muy yem ayyaaman maadudaat li tax moo cër yooyu ma tudd ñoo niroo ci nit ki suñu borom moo ko leeral fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar nit ki day wér wala mu wéradi wér ak wéradi ci jëmmi nit ki lay nekk tukki ak bañ a tukki ci jëmmi nit ki lay nekk nit ki mooy dama ko dikk kon fu nit nekk mën na faa woore ku mu fekk muy tukki nee na su fekkee tukki ba daa nar a ànd ak coono tamit tukki bu ñor xomm na dog bu ñëwee fay ni muy lebe li muy yóbbale li muy defee argent de poche buy dem fas yéene fay waaye dafa tudd nag mel ni dañ ko laaj koor gi mu farataal si ñun wan weer la ayyaamul ma'duudaat yooyu mooy yamuna shahru ramadan weer wi nga xam ne moo topp ci baraxlu mustaray kenn saa su nañu fàttaliku diw koor a ko rey daa war ba dee musta am nañu am jom te dëgër pas-pas wéradi nañ ci weeru koor nit jox leen lekk ak naan lekkal ndax nga dund mun a jaraluma ko ba far faatu ca koor rahmatullahi alayhi waaye jàmbar yi dëgg dañuy daal di kenn tegu leen ko nag ñoo ko teg seen bopp ndax waajale ko koor tukki bu ne ak waajtaayam am na tukki yooyu ku koy bëgg a tukki këyit wu ñu wax ne mooy tax tukki ba yomb dana ko wuti ngir lan waajale ko tukki ba këyit yi daf koy wut ngir mu yóbbu ko ci tukki bi yomb moo tax ñi nga xam ne ay jàmbar dëgg lañ dañuy daal di wala boog ñu fexe ba woor ci weer bii di baraxlu ay fan yu bari waajale ko koor gi tàggat ci seen bakkan daan ci seen bakkan boobu koor gi ñëwee woyof xoy yi ci ñoom yàlla leen yàlla fay moo tax ku ko man su mënee woor li des ci weer yu baax na su ko mënutul bu ca mënee tànn ay fan woor ko royee ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne usaamatu bnu zeydin radiallahu anhuma nee na moo laaj yonente bi li ma la gis nga di ko woor ci baraxlu bi day gisuma nga di ko woor ci wenn weer mu ne ko kay li tax ma di ko def maa yey ndax ñu bari dañoo sàggane baraxlu càggane ga mooy fas yéene lekk
lu bari ci baraxlu ba bu koor ga ñëwee doo ko yëg da ngay dégg ku naan béye ba ku yebu añ ndax ku añ tey jii wala ngaa añaat dañoo wari ndax añu tey jii mën naa téye ki ci koor gi lépp ñàkk jom dal cay teg ne mooy weer wi nga xam ne nit ñi dañ koo sàggane mu ne ci diggante weer yu diis muy rajab ak ramadan amuñ ci soxla lañ ciy xalaat ba tëluñoo jaamu yàlla mooy lu ñuy dajale ba bu koor ga ñëwee ñu mën koo lekk naan ko mu jeex benn liñ ko sàggane bokk na ci ngir xeemem loolu nit ñi ne leen ku jëm ci lu mel ni koor da nga ko war a waajal waaye du lekk ak naan kese waaye da nga ko war a waajal ci koor ci bopp waaye mooy weer bi nga xam ne itam ci la ñuy gaaral yàlla jëfi doomu aadama yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daa bëgg bu ñuy gaaral yàlla ay jëfam fekk mi ngi ci koor kon weer la woo xam ne woor ci ay bis lu ko jar la waajale ko koor gi benn ñaareel bi royee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye it am na ci ay jàmbaar yoo xam ne dañ koo tànn di ci génn seeni asaka ndax lan ndax ñiy jox asaka am lu ñu woore ñiy jox asaka am lu ñuy woore bala ñu leen di bàyyi ñuy wër ci biir weeru koor bi fu ne ñu ne fa naam daraame wala fay waxe noonu naam daraame kon ku mënoon wëlbati asakaam di ko joxe ci weeru koor bi ndax ñim koy jox mën a woor woor gu wóor gu ànd ak xel mu dal ak dignité wàññiwul dal ndax mag daana wax fi Tuubaa ne weeru koor wi ñëw na yàllaa ko digle liggéey bi nag sëriñ bee ko digle ku mën a boole ñaari liggéey yi na ko liggéey ku munta boole ñaari liggéey yi na bàyyi liggéey bi te woor te santaane suñu borom te kenn ku ci nekk yàlla day wéet ak moom foo xam ne kenn du ko fekke ku amut lu mu woore it bëgg ko defu lay na ñëw ma jox ko lu mu woore Aïcha nee na radiyallahu anha mus sa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy woor ci weer lu ëpp li muy woor ci weeru baraxlu moo tax ku ci amee woon bor daaw ca koor ga te amutoon pase bu yaatu na gaaw bala ko ay daan di tege ndax kat ku ko mën a fayu ko ba weeru baraxlu bi jàll ba koor gi teruwaat ay daan dana ko daal te léegi nag bàyyituñu xel daan yu dul ñu teg la loxo yóbbu la fi barab xamuñu ne ëllëg daan yàlla di daane ma ngi fay teg di xaar kenn ku nekk nag ak boppam moo gën a xam boppam ku amoon bor na gaaw fay te di ko fàttali waa këram ndax li lay xamal ne góor ak jigéen duñ benn weeru koor boobu daaw la jigéen ñi wéroon ci seenu yaram nekku ca moos ñu dog bis buñ bokkee wérandoo ak góor ñi ci weeru koor ñoom dana am bis yoo xam ne duñ ko woor yàlla leen ko def kon ku ci dem këram na fàttali ak njabootam ku ca amoon borom daaw na ko gaaw fay balaa weer wee jeex ay daan di ko dal ndax kat ëllëg a ngi ñëw nañ doon séentoo xew yi fi jaar yépp jàll te ëllëg nag bu ñëwee lépp fa lay leera ku doon naxeek ka ko doon nax ak ña doon naxante ñépp day leer nañ ña fekk woon ak ña fekk wutoo ñépp ay xam yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir waaye ku ci ameloon mbokkum jullitam wala dëkkandoom lu ko wóor ne def na ko ko yit nga dem ba ca moom mu ne ko jàpp loxo baal ma àq ci nangam bañ ca rus bañ ca rëy bala mu ko toppanteeg moom foo xam ne dana ko fay te du am lu mu ko fayee lu dul ay jëfe yu baax la ñu fam di ko jox kon koor ku cay jëm am na waajtaay benn mooy woor ñaareel biir fexe boo cay dugg ba ñu yoral kenn dara santaat yàlla nag ci fekk gi ñu fekkaloo ren ji ba nëgëni si ñu di ko waxtaane ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla xamaloon na ko ci alxuraan ne fexe muñ la fexeel nga mucc ca bul yëkkati mbagg boo ko xamee ak boo ko xamul baax ak suñu borom ngeen wa lawla fadlullahi alayka wa rahmatuhu la hammat ta'ifatun minhum an yudilluuk wa ma yudilluuna illa anfusahum wa ma yadurruunaka min shay
kon bu ñu ko fekkee rek nañ xam ne du suñ ndàmbaar ña ko fekkeewoo woon daaw te fekkewuñ ko rek nañ xam ne seen yaa fus yóbbuwu leen te loolu leen yóbbu duñu fi bàyyi kon nañ fexe ba waajal ko te nañ ko war a waajale ci daasaat suñ pas-pas xam ne seytaane ci laxasu rek waaye yendoo woor du rey kenn te nag am na ci lool cag ndaw lañ koy tàmme da nga ci gis kër goo xam ne gii gone ya dañuy lànk duñ ndékki duñ añ dañuy woor am ñu dem ba sonn ay gone yu ndaw loolu nag bokk yi war naa daw yaram gone gu ndaw dem ba tëgg san muy laq-laq ne dama woor te woor wuru ko xaaju ko war nga ne ko dogal mu ne damay woor kooku dañ koo war a neexal tappal ko ndax kat ñi ko nangu di ko def cag ndaw lañ koy tàmmee xëy ne ngam bañ a ndékki bañ a añ bañ a njogonal bañ a naan dara loolu cag ndaw lañ koy tàmmee rikk nañ ci nàmkatal gone yu ndaw kuñ ci yëg ne daa woor bu ngoon jotee ba ñuy dog doonte daa sàcc naan sax biñ ko yamale ak ñi nga xam ne dañoo ndékki woon añ njogonal nañ leen di neexal di leen ci soññi bu baax doonte duñ ca xuuxli neen da nga woor waaye nañ leen ci soññee ci noonu ba kenn ku nekk bëgg bu ngoonee nañ def loon diw dem ñu defal ci ndaw lañ koy tàmpe moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon jàngal ndaw lu baax mi ngi mel ne doju ciment bu bees peq nga rëdd ci aw rëdd li fekk doju ciment waa nga ca du far waaye bëgg koo jàngal ci magam nag tàmmuloo ko lu baax rawati nag jaamu yàlla dafa metti ci bakkan seytaane ci laxasu jaamu yàlla daa metti ci bakkan nee na tam bëgg koo waxal mag nag mi ngi mel ne bind ci am ndox saa boo teggee sa loxo ñun la foo ko tegoon dootoo ko gis kon nañu nañ ñaan fekk gi ñu fekk ren ñaan gi nga xam ne bu ëllëgee bu ñu duggee aljanna yàlla ñu ci yàlla boole moom la waa aljanna di ñaane bu ñu nee sarax aljanna rek alquran li ñu jëkk a wax mooy alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah alhamdulilah ci yàlla mi nga xam ne moo ñu tegtaloon yoon wañ war a jaar ba agsi fii nu agsi tey xam ne kat suñu yàlla tegtalu doon duñu mën a gindi ko ba agsi fii tey kon boog ku fekkee ren na sant yàlla dolli ci leen ko santoon te góorgóorlu ndax xamut na ngeen déwoon fi ñu koy fekk yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin